wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxaj yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien yéene kaay bi naka dikkaat na ci ndaje mi nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko doon wax ngir rek xool nees war a def rek boo aju naka ci li nga xamante ni si moo di mbënd mi ak nawet bi naka ñoo ngi koy waajal ubbil yéene kaay bi ne Ousmane Sonko taxaw na temm naka fi mu toll nii la mu bëgg moo di audité càmbar 717 milliards yi nga xamante ni si nguuru Macky Sall nee nañ dugal nañ ko ci wàllu mbënd mi loolu nag la Ousmane Sonko wax na ni ki démb naka danañ ko càmbar boo xam ndax loolee naka dugal nañ ko ci wala dugaluñ ko ci ni ki démb ca jam ñaajo waxtaan bu bëri naka aju na ca mbir moomee nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii ab gestion bu mucc ayib nag ci wàllum inondation di mbënd mi nag loolee Ousmane Sonko dal dee bëgg la tax kon ba yéenekaay bi ne fi mu toll nii ñaar fukk ak ñaari mesures yoo xamante ni si dëkku na si ngir rek fàggande ko ci boobu le mbënd bokk na ci askan ñëpp ku nekk soob sab loxo su ko defee mbir moomee naka doon fi léeboon ak lupeen Le Soleil yéenekaay naka dikkaat ci 22 mesures yoo nga xamante ni si jël na ko ngir rek fexe ba nu màgg rek ci li nga xamante ni si moo di wàllum naka mbënd mi bokk na ci construction ouvrage nag ak drainage stockage naka pompage des eaux pluviales su ko defee naka ndox mi ci bërëb yi nga xamante ni si dafay indoon naka mun faa jeex waaye itam ñu xam bu barax bu baax naka bërëb yi nga xamante ne si foofee mooy am inondation su ko defee naka ñu gaaw jël ci ay matuwaay naka laataa rek li ñu daloon daaw ak daaw déeg naka di ñu dal dee dal yéene kaay bi naka fi mu toll nii naka pare nañu ngir rek dal dee joxar bi loolu naka teg ko ba mu leer nañ su ko defee naka jafe-jafe doon fi léeboon ak lu benn Walf Fadjri quotidien dikkaat ci wàllum diplomatie ak Sonko mi nga xamante ni si ab nouvelle France Afrique la dal dee bëgg ab lëkkaloo xamante ni si gagnant lay doon ni ki démb naka moo ngi doon dala Mélenchon boobee naka ngir waxtaane lépp lu aju naka ci lëkkaloo googee waaye le quotidien yéene kaay ne fi mu toll nii daanaka booy xool promotion homosexualité dëgg nag ci wàllum góor jigéen la ñu gis ni ki démb ca UCAD 2 Mélenchon les genres noonu la ko yéenekaay bi xëy xaatimi ubbil yéenekaay bi nee na preuve d'amour nag waroon nañ ko accordé ñëpp nag député insoumis nag nga xamante ni si yëkkati na ay kàddu ci kanamu Ousmane Sonko ak tàccu yi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi ko doon tàccu loolu nag mel ni yéenekaay bi ne fi mu toll nii Ousmane Sonko ak di nga xamante ni moo di ganam googee la ñuy def rek moo di gën a dooleel góor jigéen conférence boobee nga xamante ni si ñoom Jean-Marc Luc Mélenchon ak Ousmane Sonko ñoo ko doon amal nag la révolte et la revanche la ko yéenekaay bi tuddee ñu ngay ñaawlu ak a naqarlu tekki dekaaral ak approbateur naka face à sang la répression bi nga xamante ni si nemmee ne ko nañ ko ci président Macky Sall contre Pastef yéenekaay bi ne duñu bàyyi dara suñu frères yi nga xamante ni ñoo nekk Sahel bi ubbil yéenekaay wàllum LGBT naka yéenekaay bi ne Sénégal mënut a accepter quelconque vérité boo xamante ni si dañ ko imposer naka ci propagande boobee loolee nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii du ko nangu tey du ko nangu ëllëg Diomaye président les nominations et les coups politiques yéenekaay bi l'observateur mooy wax ne naka prime ak engagement constance nag à la mort acte naka day yeewi askan wi yéenekaay bi fi ñu toll nii booy xool nag daanaka yeewi dee na wet li dee wet kay yéenekaay bi l'observateur moo ngi koy waxaat moo di nag yéen ci taxi clando ak yi nga xamante ni si moo di taxi yéenekaay bi ne fi ñu toll nii daanaka guddi gi la ñuy mën a liggéey ngir dabu rek li nga xamante ñàkk nañ ko ci bëccëg bi ndax li ci ëpp naka ci clients yi nag ñoom BRT bi lañ dal dee sangu moom dañ dee jël tegee na nag li nga xamante ni si moo di taxi ak clando yi Les Échos yéenekaay dikkaat ci plainte bi nga xamante ni si par diffamation yi Abdoulaye Sylla moom naka traîner en justice ki nga xamante ni moo di Pape Sané ak Cheikh Niass ca la ko war naka moo di ab laay boo xam ne Pape Sané def na ko ci marché 140 milliards boo xamante ni am na ko foofu ci jam ñaajo patron bu Ecotra nag la muy sàkku nag moo di le franc symbolique aucune incrimination yoo xamante ni si de nature nag lu ñeel wàllum koppar nag am nañ ko ci cour des comptes waaye itam ñi nga xamante ni si ñoo di ay avocat ñoo ngi dalal seen xel wax ci leneen te moo di rek wàllum faux billets yi nga xamante ni si nee na coobooy si réew mi ñi kii démb naka foofu ca Thiès yéenekaay bi ay billets noirs yoo xamante ni si moom lañ fa douane dal dee jàppaat ba ñu ko xayma toll na ci juróom-benn milliards yoo xamante ni si teg nañ ko ay waay faux billets yi kañ lay jóg ci réew mi chaque jour ak ay faux billets mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf